mbolo ni balay ñu jëbël kaddu gi kilifa gi tok muy serigne cheikh ahmed tidiane si legi nak ñu ngi jox kaddu gi ki nga xamné mom la bayam bu tedd bi denk baatu kër gi muy serigne abdul aziz si im بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين مبكي فدجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي لين دي نوي يني في تيو تي دي لين جيغلو ندا خامني ني soxla wu len deg suñu battay ki waral dajje bi mom ngeen bëgg deg batté ñun nak suñu waxtaan dañu koy tek rek ci kaw layil ko fi ci Sénégal ñi ëpp ci Sénégal yi deguñu dundu deguñu diiné ñu melni jël position politique ci kërru diiné dafa wara nek lu tu muranké mo bëgg leen wax ni du lu tu muranké bu ñen jàngé alquran di ngeen ci fekk ben saar bu yalla di waxante ak yonentibi sallallahu alayhi wa sallam mudi alif lam mim ghulibati rum fi adna al ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaghlibuna fi bit'i sinin sar bobu lutax dafa amone ñaari parti yu beure te ken du ci julit mudi room ak furs ahlan wa sahlan marhaba muy ñi ngeen di tuddé les romains ak ñi nga xamni tay ñoo di pers di iranien yi tay ñuy ñaari empire yo xamni benn du ci julit waye les romains dañu bok ci ahlul kitab diine la bo xamni ci téré bu wacce ci kaw asaman la sukkandiko wa pers bobu ñom dañ dan jaamu xiram di jaamu safara ñom ñaar nak ñu wara dajje xex nit ñi ci seeni xalaat ni comme romain yi diina téré lañu amé kon yonent bi ñom lay wara faral way yonent bi tam comme namu walona jëré responsabilité ba soutenir room defuko ba room dajé ak pers pers duma len mu nekk ben événement yéfer yi def ko soccu bravo yonent bi woné ni ki mu andalun duma nañu ko tawli dal mu nek gatch pour julit yi nek gatch pour yonent bi yalla dogal abubakar sadiq radhiyallahu anhu am kumu dajel ci ñi far ak pers ñu waxanti abubakar niko nañu tek mak yow ku ne juroom ñenti geleem ñu wuti ko diwan dañu dajewat su boba room dana duma wat waji niko ay ci Abubakar nuko ay tay ñu tek bi Abubakar ñewé wax ko yonent bi fekk na yalla amna lu mu wax yonent bi niko nak sa responsabilité ya ko jëlul bi ng ko waré jël
niko motax ñu duma sa partenaire niko ci at yi di ñew dancha delu revanche dana am room dana duma yonenti bi len ci xam xam bi Abou Bakar ne wax ko tek bi mu tek ak waji pour de man yonenti bi niko no yok len ko def len ko timir gelem te ngeen wax ko juroom ñenti at ñu yok tek bi def ko timir gelem kenn ku ci nak tek ko waxtu ñew yonenti bi jël ses responsabilités sahaba yi jël ay responsabilités seni responsabilités ñu soutenir room wutle ko gandaay xexle ko topoto ko ba mu dajewate force ci li len tuma pour ñu wax len ni jël responsabilité ci walu diiné soutenir nitu aduna du tay mom le wé bi ci dess modi cheikh ahmed tijani ni ñu teunk ñun ci tariqam mais bimu fi joggé bobu français colonisé guñu maroc way yalla xamal nako ni marocain yi dañi mujj tabbi ci loxu tuba bi mu wax len bu muy laté dem ni len français ak anglais dañu len jëm xëccu pour coloniser len bu boba na ngeen jeng jëm ci côté français parce que ñoo ëpp yermane mais koku bu ko fekke won jël position biko ñaarel fi ci rew mi liñ fi xam ci politique bu nit ku ñuul bi fi jëk ci modi blaise blaise bi mu bëgge rew mi dafa dem fekk cheikh alhadj malik tiwawan fekke wu ñuko waye mag ñe ñu ko nitel man benn goor guñu wax serigne ahmed loum bras droit du seyd alhadj malik la won ci ay bëkk neegam la moma ko neteli mu ñu benn timis la blaise ñew and ak goor gi khalilou gay ak ñeneen maudu recevoir len muniko man goor gi bima lay deg dama def ni won dundato dama def rek ñu lay waxtane ci téré nga nek ñu jang la bima toge nak ba laaj lañ ma ni non yaangi dundu maudu niko ma ngi dundandi de né mo wax maudu niko dama ñew sét ci la bëgg nga defal ma le cheikh sidé baba def lon fédér parce que moko ñaanalon té man dumay wut réew mi bëgg nga ñaanal néna cheikh alhadj malik niko da nga bolé yu bokul cheikh sidé dafa xonk fédér ba xonk té man duma ñuul nga ñuul né blaise niko goor gi lima wax xamna ko dama lay laaj tay bo doon dox ci mbedd ba for benn morceau maylous buy fassé nga fecc ko fekki jama ci biir da nga nan forna maylous wala forna jama né sidé hadj malik niko dama nan forna jama mu niko nonu nga mel ñuul nga ci kaw mi xonk nga ci biir maudel ko bu fekke ni bo amé do xex diiné blaise ne ko au contraire mu niko kon dina demal dina la jappalé mais bobu blaise kan lay xëccor carpo sidi ahmed si doomu sidi alhadj malik bobu ma nga ndar ci kaw pombe la dajé carpo nuyu ko niko yaay carpo mu niko do am tous carpo wutu ko sidi ahmed wutu ko ñu poñante ñu tekkalé ni carpo xana xamu ci mu ni gisoo mu may wut mu dima wax do am dar sidi ahmed niko lo dama deg ni rek blaise dem na ci cheikh alhadj malik bu mu nangul ko te ki mu nangul moy jall maudu and ak mom ba maudu jegi ci blaise ñew ci serigne babacar ci niko ya toge sa place bay mbattu bima ko dekkon dekk na lako motax ba ngalandu ñewé set ci serigne babacar parce que ngalandu ak serigne babacar ci seen ñaari mama bokk ndey ak bay ci walu famille waye mu niko wëlerante nak blaise ba nopi ba blaise gaño ngalandu ñew niko blaise mo doon wëlere me man may sa mbokk legi nak suma amé yow lay gërëm suma ñaké yow lay xaram goor gi and ak mom ñu dem ci ba ngalandu nelaw lañu ngey taxaw première position serigne babacar ci mom modi bi gouverneur béchar ñewi tassenté gëwru chemin de fer bi jeex ñu bolé ko ak lamine mu ñu du ko recevoir mu bëgg dem afrique du nord cet journal duggal mu bolé ci passeport
lamine ñew sétu serigne babacar ci wax ko ko mu ko demal tok sét jour lañ ci tek général de Gaulle yonne béchat ben télégram ni ko nama lamine wuy ci lamine dawak béchat dawal auto bëkkër lamine fofu ko fa tej wax ko lim ko wara wax yépp kérok bu muy dem duma ko fatte ci richer la mu taggu sa mbapp ñom ñaar sama pa lalam li jox ko mu tok ci lal bo ndaw ñu waxtaan ba lamine joge afrique du nord ba muy lat ak kërëm kër serigne babacar la jaar ci xam rendre ko compte bëgg sangor ñëwé bëgg réew mi ñëw tiwawal yor yor lañu fekk ñun ñëpp di yor yoru samedi dribblant le sol and ak sengal ñëw ci goor gi wax ak mom mu ñu ko baxna dana la teyel su ci mikay bo yo bo dem ci geew bi mu ñu ko papa lu may def ñu ngi taxaw du ci rukk du ci dara ci salle bi la ma ci sa ngi taxaw ma ngi taxaw seen mamu lo ngi taxaw ñu ñu ko lu may def mu ñu ko lu député def ko dana la teyel sangor dal di taggu mom bu mu genn beccu buntu ba serigne babacar woko mu ñew mu ñu ko nga jaari touba ñu wax el hadji fall ñu ko gis nga ma teyew la and sangor dem gis el hadji fall wax ko ko mu d'accord ci lolu diwe momu wax ci gemmiñam momu wax ci gemmiñam nima sango dama ko ñaanal ci mer te lima ko ñaanal yalla nangu nako moto du fi neexi jele momako wax pour walé ni mais mësu ñu neutre nak tok di xolé lolu mo continue ba sengor di fi joggé ñew tivavon kérok bamu né day ñew tivavon pour tagos woma ma ñew mu yoni ma ci alhaji abdul aziz nima demal nga wax ko ko ma ñew wax ko ko mu ni ma d'accord bamu jur sé maniko fan nga koy recevoir pour ñu man ko défar bala mo ñew mu ni ma ci sa salu bak sal bak mun ma sal bako sa bay falé won fofu la koy recevoir tay bi muy tagos demu xamni sa bay waruko ñu defar ko mu ñew wax ak mom ci privé ma ngi tok serigne mansour ngi tok eladji mustapha ci ambassadeur ngi tok serigne bay mu eladji mansour ngi tok ñun ñent ñun ñoo tok ak goor gi ak sengor ñu waxtaan seen waxtaan sengor ñuko ma ngi dem ndax wax deug yalla nak bëgguma xubidas ci biir état bi té mag la ma bëgg leen wëcc ak abdou diouf ñuko dañ leen mëna yor parce que yaruna ñuko té réewu diina ku fa bëgge yili fa da ngay yaru goor gi nangul koko ñuko dañ lu ko tiil ñu doore genn ci tante bi nit ñangi tok talibi sengor wax ak ñoom goor ju tontu mu jeex lolu ñu diko continuer mom mi tok bu reew mi tangé parce que position sengor moko jël xam kéro bu mu jëkke bind ci condition humaine soutenir sengor dafa melna bombe ci reew bi kala affaire bi déclenché ba sengor ñew ci goor gi mëne ko dalu soutenir position bobu mu téyé ko mais tant bu wari jël responsabilité am dana ko jël ndax itam dafa am ño xam ni lek ak nan sen attay tok ci sen nek nga ñew am sa ñettu su jox leen ko addiyé moy seen bëgg bëgg ma am na ño xamni cause réew mi mo leen intéressé
mom bi nak ci ñoñu la bok tambour yow mi ne tang ni ñut mu jël ses responsabilités du ben yon du ñaar du ñett fam koy jëlé mom da nga koy ñëmé su ko defé kon ngeen xamni du tay ji rek la jëk jëk ni ñu ci nañu soutenir Abdou Diouf wala ci biir famille diiné tay la jëk jëk ni lañ jël position politique mais politique ak diiné duñu taxaliko dañuy jox côte à côte politique su baxé diiné koy orienter xam rawti nak rew mo day na Sénégal dafa am ño xamni té buy jël responsabilité am di jël position du di sa ken da fay xamni war na ko jël mu xam mo ki ma yéné ci yam ci radio bi rek ngeen ko déggé ma déggé ko non ñi ñew laaj ma mané ah ma yéné ci yam dé kuma ko wax nga xolat ni ma len mom non la mel de budé jël responsabilité du wax ak ken day sét ba xamni war na ko jël ak mu jël ko ci la ma wo ma ñew nak ñew tok mën ma gis na journal bi mané waw mëni dégg lu nga radio bi mané waw mënu la ci xam mané ko ku ñuy wat do tamu fu sa ndong di jaar maniko kalay wat rek moy set fiko neex mu jall fa sandang ñun non lañu mel ci yow mais dina la poser rek lutax nga jël bi position mu reñ ma ñent rek fi nek ñent position setul bu ci gën sage mu ma meneut mu neutralité mu ni ma meneut mu ni ma neutralité amul ko deggu muni neutre amna ko mu faral daf ko ñamou la wax muni ma man tan bo mu ne dama neutre man la contre qui mu meté borom responsabilité du neutre da fay wax lamu xalat muno bon kon bobu du position muni ko muni ma wala ma jël organiser opposition xex gouvernement bi mun ma def nako xex ak sango def nako xex ak Mamadou Dia mun ma bobu rew mi atanan nako way legui rew mi atanatuko mun ma te soko defé ñett ngay amal affaire mun ma talibé bi lay ñëmé té jambar talibé bi la sopté jambar ak talibé bi la sopté ragal ak non bi ñu sopp mun ma talibé la sopp jambar koku yëre mu sacrifier bopam munima talibé bi la sopp ta ragal boko topé touti djépi ko ti nit du djépi xarita munima non bi niru sopp dang koy jox occasion munima kon bobu du position munima ubiya ma and ni waté ni dañu opposé Abdou Diouf kan wax ma rek ni ma diou bo may wax ken rek ma di ca dem ma yeer gisuma ken mané ko wax deug yalla gisuma kenn dem mun ma kon nak nay and ak abdou mané ko aïcha mun ma kon mangok ma dal jël suma responsabilité bamay lati ñew ci mo fekk no rerina section yi ma am ci sénégal yépp ndax samedi la genn bi jant lati su fuma am section téléphone à président section ni len ëlëk ñu dajé atti waaw ñu def ben motion de soutien parce que ñun waru ñëw nek mu expliquer ñu dal di ko ko yoni bama wayit wax ak man ñu waxtaan ni nak ma genn la dal di réunir la fédération des associations islamiques ni en organisation apolitique lay mais mouma mbit mouma apolitique la ñu yoni suñu soutien biro bi tajé waxtan yoni sen motion de soutien su ko defé mu nek lo xamni
lo rek lañ bëggoon expliquer parce que Sénégal dafa bari nitu mbedd koy wax te xamoo loy wax waaw parce que itam li sama bop do netti rek mu ne dafa amone ben mbokam bu massa dugg ci saxar ñu diko samba jenn bar mu duggal ak ben way muy dal ci kaw ngalandu di dal ci kaw ngalandu bam yag mu ne ko waaw yow la jotté ngalandu mu ne ko dara mu ne ko xam nga ko mu ne ko bilay xawmako ko lu tax nga diko xal nga mu ne bilay nit ñey wax may wax rek mu ne ko wa mu ne ko bay mu ne ko bilay bayinako gis nga xam nga koku mom amul solo te ñu ñu upp ci Senegal na et puis Senegal da wax ni lamu nek bo ci ande yay xaritam bo ci andul yay nonam su ko defé kon lolu mo waral bu jël responsabilité joté mo mu jël responsabilité bim ko jëlé itam bama ñew mo waxtana man man mi la yebal ba pré dal Hadji Abdul Aziz si ma demal nga wax ko ko ndiko ni la démé ba ba ñuy gissé man ma dem wax ko ko mun ma d'accord mun ma d'accord waye niko bu joge ni ñew ni waxtan ñew wax ko ko man mi la yebal ci Seigne Abdul Ahad ma dem fekk ci Touba belen mun ma d'accord bo demé nga wax ko niko bur kenn duko sak yalla koy sak mun ma bu sakki buram lo ci fekk sa wërse bi mun bu ko sakke nak nga fekk ci yar ak xel muñu mëna waxe ak mom doyna té ki fi nek ñaar yoy amna ko amna yar amna xel munu mëna waxe ak mom té yar bit mën nañu wax ni app ko ndax su fekkone ni da fay wut yaru am yar yi diku ñu daf ko abbon waye bimu wut dafa yaru bimu amé dafa yaru ma dalu ci wax ko ko muy ma continuer contact de chiffre religieux waxal ak ñom ma continuer muy lo xamne nak ñun amuñu position masuma am suma position bok mom rek lay deglu fumu ni anci rek mani fofala duma ko laaj ndax ni la wala nala duma ko jox xalat parce que man duma jox suma kilifa xalat dama koy deglu rek deglu ndigeelam luma wax ma def ko bim ko xasse waxit lima dajale ñinu bokal liñu bok dama ñu xamuñu na ñu mëna nek à l'écart mais ñun de mënunu ko suñu bakkan lañ ci tek ba bu muy am limu bëgg té lolu bu ñu ko waxe ñep xam ko ndax fu mu mësa tangé mu ñew taxaw ci wétam ñuko ñalé trahir duma ca bok dafa def opposition ma japp ci mu japp maniko de bamu defar tragam sanni reew mu xey yingu mu ñew fekk ko ci neegam mi ngi tok suba tel fajar maniko da nga lancer le trag mu na maniko dañ la arrêté mu ni waaw da fay gëna baxar affaire bi rek ma jox ko loxo ñuko damay jaayante yow benen jaayante ñu bari dañ le trahir ma ñalé trahir man duma ca bok yanuko ba mu sedd bi su ko defé kon ñun lolu moy suñu position lu mu wax rek lolu lañuy def na du ñu laaj sax ndax awna yoon ak awul yoon dedit mbeuk rek est ce man non la yalla bind duma laaj suma kilifa xalat lu mu wax rek lolu lay def be motax ñun fekk na nu paré bu yagg né nañ jattu len fekk na soccant paré momi juddo njataay andalé nak Abdou Diouf mi ñun bu ko xassé wax rek jeex na ndax itam nak lum ci ñëmé man dina ko ñëmé ndax dama ko jëlé ci ku wër mudi Seigne Babacar mi ñu jëf ndax dama ñëw fekk ko ñi ngi tudd ci lalu fébaral ma indi ben lettre jangal ko niko gouverneur lami mo lako bind muni ma jang bagal ñuko neena def ci bëgg ñew mardi ci 9h07 ci la ndax dañ ko dello ci réew mi nomé ko gouverneur du Sénégal té mu bëggon bala jël service mu ñew gisé ak yow muni ma wax ko ñu baxna man na ñew
waye nga téléphoné cheikh fekk mi ngi Dakar niko sulendi na finance lendi mu ñew ci guddi bi set di mardi 9h lami ñew di mois de mars 1957 defna lañ ci tek goor gi nelew ci 10 jours wala 12 jours lay ton ñu nek ñom ñett ci salle bi waxtaan seen waxtaan goor gi cheikh lami bañu waxtane bi genn goor gi yabal ko ne ko gungé ko ma dugg ci fekk ko ci salle bi mi ngi tedd muni ma tejeel buntu bi te nga ñew ni waxtaan su amul yalna sul sama njabot yépp ma tej buntu bi ñew tok ci kanama muni ma lami ñew na waxtaan nañu sérieusement lima metti won yépp waxna ko ko position yi gouvernement français jël te du yoon waxna ko ko besunu waxtaan jaar na yoon parce que yalla daf ko bindoon mu doon kilifa go xamne bu gisee luma xam marché mais bu gisul luma xam bay tubaab yi xamone nako ci mo mu ñu me bon bi ci dess waxtaan lañu bu baax sérieusement waxtaan nak cheikh ci kanam waxna cheikh ni ko siyasa keur gangok ci loxo luma ci xalaté rek nako doxal té ñaanal nako ci yalla ni ma nak dafa melna dañu wéranté ñett yoon ci mbir kër gi mu yey ma xamni lolu ci réma kon nak jappalé len ko ma dal di engagé xamni man dañ ma engagé lu ma engagé su ko defal lolu mo waral bu jëlé position ñu jël position dañuy wax ni bu ñu won tay du Abdou Diouf duma xam Abdou Diouf man xawma Abdou Diouf xama kene mom rek la xam fu mu jëm rek nga jëm fa su ko defé kon nak lolu mo waral tay mu ñëw fi togg ak yeen mom bokul ci ñi nga xamni añek rek liñu bëgg parce que amna ño xamni añek rek du leen dundal soru gor yi moy seen dund lolu ci la mas di nek wolof nak neena ku wol mburu tuddu dekk position bobu bu ko jele ñi ni na te rew mi nek rewu ciow parce que sama daana wax ni blesse daanako wax ni ko yeeram na len wala non blesse daaw ko ko wax gouverneur des copé moko daan wax parce que xarita ma won ne daf ko daan wax yeeram na la goor gi ñu ko am mu ni ko di ngeen yilif ñu seen xel gatt ci seen gemmi gudd wa ko sa xel gatt ci gemmi gudd do nopi mais ci ñaxum rek ngay dekk té loolu mo bari Sénégal kon nak bu jëlé position bobu il faut mu dajé ak yeen tay expliquer len bi taxna tabarakallah position la buñu gis bu jaddu la bu normal ñu and ci ak mom parce que itam nak ci réew mi lañu dekk ay citoyen lañu njabot lañu fi am bu réew mi baxé ñu contane mais bu yaqé ñu son parce que ko xamni fu nit tité ñew ci yow fu nit jaxlé ñew ci yow fu nit amé lu ko metti ñew ci yow mais koku da ngay bëgg toujours réew bax té réew bax nak xex du ko défar xex du ko défar té itam dañu won Serigne Bahar Hadji Fall liñ ko yobul ben responsable politique responsable bi niko da nga bëgg nga ñaané ma yilif réew mi mu suturalenté mo rek bu mu genn mu ni ci ay man di way garab gu ñor may bay meñ dama ko yem ak guñu jëmbatagul nak ndax xam nga buñ ko jëmbaté dana la xam dana dé mais kay loolu na doon ñaanal keneen mu am mi ñaanal Abdou Diouf mu fi nekk rek mu am tawfiq legi té itam si Abdou Hadaf mani bokk na ci ñak fayda mu ma jang ba wacc di dalat ba nga la wax kër ba fa dé mu na bokk na ci ñak fayda jang ba wacc di dalat ba mu na ko makal da ngay xamné makal nga rek mu jeex mu ma way jang ba makal wañu kon da ngay dalat ba mu ma ko ndof la ba tax na kon nak lo rek la amon ci liñ leen doon leral ci walé ni mom masul dess gannaaw ci réew ñu bayiko ak yeen mu sanni len liñ leen sanni mais il faut me expliquer len parce que may genn ci mbeddi may ñew ci mom han te goor gi dafa amone luma waxon dafa amone ben way bu ñu fekk ko ci salle ba niko lu boole xojeg ak jessik parce que jessik ci bir ndox mi la dekk xojeg ci kaw guuy ga ñom ñaar bu ñu dajé niko lu len boole goor gi ni deun ba sama niko xamna bar gennu ci de parce que bar moy dugg ci ndox mi di yek ci kaw garab kon ñaan ñu dul gisee bu ñu jotté
bar la ta man lay yoni may dem nak ci kilifa yi diko rendre compte kon buñu taxawé warna len barla tam lay yoni may dem nak ci kilifa yi diko rendre compte kon buñu taxawé warna len wax li nga xamni mo xew waaw ma xew lool rek la muy position bu normal bo xamni ñuko def dañ ko def rek mbokk yu bax yi ko xalaat ba wo ko ci mu nangul len ko dañ ko def rek pour jappelé Abdou Diouf lenen dugg ci mu sincère ci ñom ñuy ay collaborateur Abdou Diouf fas ko yene jappelé ñew ñaan ko mu bokku ci ak ñom nek sen président d'honneur ñu ñep ñu wañé ko di njabottam top ci gannaaw fu mu ñu fofale rek fofu la ñuy dem waaw lumu ñu dam ko ñu dam ko lumu ñu jël ko fi ñu jël ko fi man nañu ko parce que itam amul benn position bo xamné kat du daf koy jël rek nay mangok nak waaw daf naan mangok rek ay ci nu rangasse nak waaw rangasse bi nak lama ko waxon rek da den don jayante ma ñew ni ko dana la wax le bambara bo xon bu ñew di rangasse dañ ko ni ñaata at mu ni ngir ndundi ñu ne ko ngir ndundi kan du ko rangasse di mu ne kon ba ci bay bur jax bok da mu ne ba ci bu bay bur jax ah ci bi du jax ndax bu jexé ñu indi wat waaw mañu ko kon nak ñu tam suñu engagement fofu la jëm waaw ci diine ci politique ci lepp lo ci xala rek loolu lañuy doxal kon ngeen bañ wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gërëm señ Abdou Aziz CM ci wax ju rafet ji mu fi wax légui nak bala may jox cadeau gi serigne bi mu waxtaan dina nuyu ay kilifa bala kay def nak dina len xamal si mouvement bi ñi nga xamne ñoy cerveau bi di bras ñoy xel ñoy loxo yi ñoy tank yi ñoy dem ñoy dik ak seeni membre yeb moy ñi tok fi ci table ji ki tok fele moy Ablaye Diop moy président directeur général Sonacos xaritam mbokam Ali Sow nek Sotiba ah duma len présenter kilifa yi top fi wante nak dina wax touti ci suñu sëriñ Alaji Malik si ngeen xam nga ci pap Malik ce walla gele Ibrahima Niang bi nga xamne mo nek chef de fer ci ñooñu la ak professeur Ahmad Lamine Ndiaye ñooñu moy ñi mbolo mi jital ci commission yi ñu nek borom dogu taxaw ci liggey bi ñi ci dess nak kilifa gi mo len di présenter ngi nak borom kaddu gi mom jox nañ la kaddu gi assalamu alaykum dafa melna li ñu tuddé campagne électorale
dafa melni xawna ñu ci dugg tay ci suba jotagul nak wante rek dugg nañ ci pexé amul ndax ki ñu fay ñi fi wax sen kaddu du chaxan teet amna ku nga xamni dundam yeb campagne la bu ci genné rek yaq mu melni lolo nu fi dajale tay ba faaw wa tabarakallah sali ndongo waxna rafetalna ñi ko yoni xamnañu ni matna limu don tabarkal serigne makhtar mbacke di kilifa ñep di mbokk ñep tabarkal la waxna lim wax gem nañu ko deg nañu ko naw nañu ko ma su ci djok mukk tabarkal serigne abdou magam abdul aziz daba limu wax fatalina yu bare te dundu yeb fatalila wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin tabarkal waxin la yu am solo yep kenn ko mom nak ci taxaway ak jëf ak ci wolere teural ak ci minante ak ci bokonté moy président Abdou Diouf fa tabarakallah wa gouvernement ñu ngi fi wa parti ñu ngi fi assemblée bi koy dimbalé ñu ngi fi tabarkal kilifa penciyé jakkayé ruqiyé daïra yé syndicat yé mouvement de soutien yi tabarkal ca ko safat jakk ya ca top yépp ba tay yalla ak jëmmam motax wante bu ci yalla andul won kenn du meuna def dara mu melni kon nak yalla and nak mom ndax yalla kat su andul ci dara du joxe tawfiq bu joxewul tawfiq kenn du meuna dox bu joxewul tawfiq kenn du meuna wax bu joxewul tawfiq kenn du meuna jëf teyit ku baye xel li passé limu wax yonenti bi niko ku min def sama bëgg bëgg la yalla ko wax yonent bi niko ku min def sama bëgg bëgg la niko yene fi mujju amna ñu leen jitu lama bëgg yépp def nako kon nak bu ngeen amé pass pass baxna yonent bi la ko wax rek bu ngeen ko amulit baxna fa tabarakallah yalla lumu and rek mo am solo lumu andul du am solo ba faw lumu and dana am solo ba faw kilifa yaangi fi tok tabarkalla kenn ku nek xawna nu sax beug tuddu sa tour waye rek melni ni nun ñep kenn ku ne mo taxawal morom ma fa tabarakallah waye rek nu may sunu mbokk mbop bi gannaaw ba serigne lamine diop waxe message am mudé aline diagne kumba ayte bi nak da fay kilifa ci gouvernement bi fallay da fay kilifa ci gouvernement bi te sonu ci yef yi lol tabarkalla di nuyit sunu mbokk mbop mi aline badra mbeng ndax assemblée be parti bi waaw ak
suñu mbokk bi li suñu collaborateur muy Lamine Diack mom itam walu gogou nuy nuy itam suñu jigenu bop bi di suñu député bop Hadja Aram Diène tabarkalla mbubbi mi ma sol sax momako may yalla xamna ko tayit suñu mbokum bop mit mi ngi tok tabarkalla la ca war yep mu def ko muy Hadj Bachir Diagne bu Serigne Dakar tabarkalla Hadj Maodo Sil lu ne def nako waaw te moy grand timan da Dakar tabarkalla yoyu da fay dimbele nit waxuma nak suñu mbokum bop Serigne Makhtar ndeysan papam dafa ni won Serigne Babacar sa dom bi may mako wallahi ndeysan dima jëndal jalla dal kala makana wala mu nanguma ci kër ga ñetti fan kenn duma gis pour wax la ni tariqa yi biñuy laata am bokku gi amna ba nopi waaw waaw amna ba nopi tabarkalla ak sunu mbokk bop mi joge Casamance nak Alhaji Ndougari tabarkalla sisi lamu def yep yek nañu ko fa tabarakallah mom itam aduna non lañ koy defé dé ndax Serigne Babacar si néna lo and né bo nasaxé né ba mu dess gannaaw néna yaq nga lepp waaw néna yaq nga lepp né lo and rek fexel ba bu mu dess gannaaw mukk waaw tabarakallah sunu rak bop Alhaji Ousmane Diagne di Cheikh Ousmane Diagne dafa di xale bu tuuti rek nu nek ci ties makko waye terewul mu meena and ak ñun ci liggey ak ci wax ku xamé la ta xamé lu am solo la tabarkalla batay ci député yi sunu mbokk Kabiru Mbodj yu min ko lol ci taxaway ak jëf waaw agit kilifa gunu Serigne Babacar falal modé Alhaji Abdou Kogna Sall nek ci kanamu daire yi ci kaver tabarkalla ak ya ca kaulakh tabarkalla ak ya ca ndar région yep tabarkalla ak ya ci vitim rew te itam sunu dal lele far am mënul ñak ndax sunu doomu bop je tax Christian Valentin tabarkalla mom itam mi ngi no jappelé bu baaxa baaxa baax ci ay xalaat ak ci jëf mu melna yoyu bunu ci génné nak ngen jotelil ñu suñu tiant suñu mbokk Faiz Bourgi ak suñu mbokk Omaïs ñepp leen ko gëreme tabarkalla ki nuy sonnal deug deug muy genn di dem bitim rew di delu ci di suñu rakki bop ji di turando
Serigne Babacar Sy dama koy wax niko sa bay xer na ci Serigne Babacar waye yewit xer nga ci Serigne Babacar kayitu officielam yep nangul ku ci def Serigne Babacar Ndiaye dañuy def Serigne Babacar Sy Ndiaye waw ta muy Serigne Ndiaye buna walay ndaysan walay ndaysan di ca daj lu ne dem ak delu ci ba barki dem ma ngoy waxtan ak president walay mu bet ca naw ko ci nu am nak mbokk bo xamni taxul sax mu bare lu muy saw nonu waye rek lamu man yep mang koy def daf ko dut bolé ak ciow té nu dëkk muy tamsir mbub bi tok ci sen kanam mu melne itam biro bek président commission yek nak kilifa yi ci bir yep té di boromi alluwa té sax xeyna ku ci ne man na tok ci ruqam waye téréwul mu wuyu té lo am solo la ñu bayi len xel ndax lu reuy la té lu reuy nak kuko tutal ya yaq mu melna président yobante nañu pire ci yeen mi ngi len di ñaanal mi ngi len di gërem lélé munima nañu ñaanal réew mi man ko jëkala ñaan man ko ndax bu yalla déggé sa baat ku ñaanati mu nanguko waaw yalla yalla du xép lu toll nonu président réew mi moma ñaan ko xam yalla ni mu toll xam fa mu tek kilif kef lolu du man touti ko xamul nak xamulo amna ño xamni defé nañ ni bo amé wul kala gu wex rek tok ci der bo ñaané du nangu waaw erreur gënu ko graw erreur gënu ko graw ki ëpp responsabilité rek la yalla gëna déglu ñaanam ndax mo ëpp responsabilité waaw ci biir lolu yit amna suñu benn mbokk bu yobante néna mi ngi yeen ci biir ngeeg yeen ci biti mudi suñu mbokk leena fal ak tabarkal li ñi ci dess ñepp xamna amna ci ñu bëggul sax ñu tuddu len waye wa commission bek ñepp ñaan pour xam seen yitté ak seen taxaway mu di hajj ndey xol lu bi nga xamni mako yar mako yar pire mu taxaw tem ndax yalla ak abdou taxaw tem ngir yalla ak rew mi taxaw tem ngir yalla ak bëgg lu baax tabarakallah Serigne Lamine nak ni mu ko waxe non rek la du lenen Serigne Makhtar ni mu ko waxe non rek la Serigne Abdou ni mu ko waxe non rek la Sali Ndongo ni mu ko waxe non rek la mu melna lepp lu nu nitu diine jangal ci yiw nitu politique jangal nañu yiw wuni toll motax xamé wuñu ñaar yi mënul nek
bu tayé ñu ni Serigne Touba waxna Elhadj Malick waxna benen yoon ñu ni Alhadj Abdul Aziz waxna Serigne Abdul Ahad waxna wa tariqa fi yi fi nek waxna bu benen yoné ñu ni Blaise Diagne waxna Ngalandu waxna Senghor waxna Abdou Diouf waxna lu ci nit man yoyu rek fi nek lenen neku fi wa bo ci bayyi rek nak yak wa bo ci bayyi rek yak ndax yep dafa am fuñu dajje ji moy ci yalla te li ci serigne abdou djundju legi ci alif lam mim ghulibati rum amna solo fi adna al ard gis nga yalla du tudde detail detail bu nit teural du ko tuddu mukk ndax du tek du tek layam ci lu nit bind layam ci lu mu bind rek mom la koy tek motax mu ni fi adna al ard bañ tuddu limu kilometre ya namu tollu lutax kilometre nitu ko sak kon du ci tektalo fi adna al ard rek lay wax donte ñaar fukki kilometre lak ñent wahum min ba'di ghalibihim sayghalibun fi bid'i sinin limu waxtu wa waxuko detail du ca dem waye rek lu am solo la ci kaw force ak room di xëccu julit yi bëgg ko sagane yalla mer ndax xamna ni affinité yi nek ci digënté julit yi ak wa room nekul ci digënté julit yi ak wa force tan ak ku ne ka nga bokkal jikko boko teyelul ñak nga ka nga bokkal jikko boko teyelul ñak nga ndax do am ko waxalati wa té lu am solo la lu mata baye xel dani ki sunu borom yimu bëgg bok na ci kula gën jégé nga bañ ko sétan bu xewlé yimu bëgg bok na ci ki nga bokal jikko bu xewle nga bañ ko setan te lu am solo la amna lo xamni kuko sagane ñak ba faw la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahud wal ladina ashraku ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى لتخ ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون لما تبايا خل كي نبوك الموس بوك وري مصيبة دالة ki nga bokal jikko bo taxawul ci wetam musiba dal la lolou moy lolou bu melna kon nak xamna waxtaan nga fi baye li di farata bi dani ki jipna ba nopi nu fas ko yene tambale tay ci katanu yalla ba ñu proclamer résultat élection yi di ñew inshallah ñun ñep ñu def ko yitté ta bo li ci pass pass nak li serigne abdou wax ni du tay lan ko dalé deug la dé kenn xamul banu ko dalé ba légui té yit kilifa yi bax yep ma suñu deñ di ñu degeural ci lolu melna ni
ku ci am loy xaw wax sax ndeysaan amul solo mak mom limuy def rek mo am solo waye li keneen di wax nak amul solo min nañu ko ndax mak ña dañu taxaw ca makka wax yalla ni malaka yi ngeen di deg kat ay jank rek lu yumu nekkal ci aras di fo wa ja'alu al malaikata alladhina hum anta rahman ilaha nit lu ni wax na ko nit lu ne wax nako ndax ko ag fofu eppal nga ko ag fofu eppal nga waye yalla moy woné li tax mu tuddu ko ci alquran moy woné nit lu ne wax nako wa nit lu ne wax nako waye tabarakallahu yit borom yitte yi ma suñu dekk lu mukk dañu mas di jëf rek fa tabarakallah bu melni kon nak xamé gi dal amna solo dafa am bes ba dem ca yara di doxantu da na ko def suba buma xeye jël sama tanku bop dem duma dug auto dama dox jekki jekki seen kuy daw di ñew maniko lu xew mu lima sa xarit yépp japp nañ leen tuddu ci abdoulaye fofane mi tuddu ci president magatlo tuddu ñu japp ñepp ma fex jël taxi ma ñew ba assemblée né ana député ñu ni ma ñom ñepp dakk nañu leen ma dem ci kër Lamine Guèye mu noyé ci kaw maniko lu xew mu ni ma aduna bu tukki rek waaw ku neex la won waaw te bëgg détail bu neex waaw jël sama loxo tek ci wetam dama gis nga fi maniko amunima ciatu fetal mbeuk nako munima jaxle de ñu fi bay ma ngi taxaw de alien sen legi ambassadeur la bobu moy directeur adjoint cabinet senghor mi ngi taxaw de maître doudou cham avocat mi ngi tok de mu ne way dañu jaxlé lol ndax mënu ñoo jot ci Senghor fi mu ne téléphone yépp bloqué nañ ko mané ko nga génné sétti ko mu ne ma buma ko génné ñu japp ma mu ne ma tubun ma jappé kër yépp yaq yépp la wax mané ko kon nu dem sétal la ko mu ne waw kay mune dañu wa jangal kayit gi nu jangal ko muni du bobu indi benen nañ mako jangal ñu jangal ko muni waaw kay muni passage bobu moma may tay sama kër gi ci yoon sañ na ko soppi moy assemblée nationale député yépp ñew muni ma dom li tax wawuma député yi dama xamne bu ñu yeggé ni ñu ngi jëm ci fi rek ñu fekk na fa dal di genn yem ci Ousmane Samb sama mbokk ma nga amé taxi simka bo xamni boko poussul du tak
ma jël ko man suma dé dox farata rek taxi la koy doxé lool la xam ma andak alim set ñu ñew ba ci buntu palais bi ben gendarme bu xamé té am yek lan fa fekk mu ni dugg len ci biir taxi ke du fi dugg waye taxi bi farata lay dox ci nu dem yek ci kaw ma ngi fekk madame Biancone ngi taxaw ak ben ganu président Senghor mu wax ni and lo am solo la ma deggu mu diko wax mom madame Biancone ni ñew fekk président mu ni ah waxon na len ko waxon na len bu gene yengo ko deta am fi dik na nak waaw ni ñew fekk président mu ni ah waxon na len ko waxon na len bu gen yengo ko deta am fi dik na nak waaw mari ko yalla mëna def jamm de wala mu ré jamono yoyu rélo kilifa jamu yalla la jamono yu mel non relo kilifa jamu yalla la ñu toñante tukulor sereer toñante re maniko nak jëlal say responsabilité yépp la wax yépp munima mangi ci munima dajé wulo ak Darboussié ak Edouard Diat maniko hakay munima leen yoni lettre la len dox ndax dama bëgg tay ba ci gu tay militaire yépp xamni ma yilif lool la len yoni pour ñu doxiko mo wax ko yobante président Lamine Gueye ba agal muni ma neeko na wo député yépp kërëm dox na ko feu vert maniko doyul de wutal ñu len protéger muni ma nga ci biñuy wacc rek fekk nañu ñu doxal ndigalam bu yag ma seen borom béré yi di ñew mané fu ngeen jëm ñu ni kër président Lamine Gueye ñom ñepp dem taxaw ma ñew président Lamine dima xol bu mujju mune ma dom li nga def ni ndax xam nga lan la maniko dedet sama xolawal lu rek te ñu japp sama xarit munima bu ko baye ti mukk kérok lu nekk wax nako ci aduna ndigal yoyu ni ñu gëmé waxu borom tariqa yi non lañu gëmé ñom itam seen wax ben wéranté neeku ci ndax njariñ ci lool rek la ne te ñun lu dogul rek ñu gëm ko yonent bi bu batam dogon rek ñu wacc ko waye amna ño xamni ku leen fekk ci Sénégal xamni batu yonent bi dogul motax ñu gëm ko président Abdiit limu amé bu doon cëru politicien kessé kessé duñu and ak mom waye da fay ndono bu ko ñi jitu bayil mu jël ko te bimu koy jël nu fekke ko xam lañu ca daj
xam lañu ca daj ñaanu ku ne dugg na ci ca blaise ja ba tay ñaanu ku ne dugg na ci kérok banu sengor le soware président Cissé Dia Aline Badra Mbeng Hajj Moustapha Cissé Bouluga président Maguette Lo ma ñew woni lu leen indi ñu ko da nga dem Abdou di tok te lan la manalon ca BDS manal nan ko ko nu bëgg nga def ko ci nopam ba mu xam ni soldat yi mu war am nun ca lañu bok bu becce lol ni man day ma ngi and ak mom bama ko xamé ba légui lu né nomé nako ko waye musuma def mukk lu sof lolou doyna lolou doyna ci ci wara bayyi ta don mi ñi fi jaar ñepp waxal la li doyna waw ba taxone ba ka ci dem ma di ko wax ma ni ko mom dal lo aduna lendeum lendeum président Senghor jeppi wula ma ni ko lo rek la ci xam aduna nak non la mel lele yef yi jaxaso maniko ay jeppi wul nak munima ci suba rek la ci waxtan ak Adrien Senghor bama ko ci laminum de pour wax la ni jam rek fi ne ak yenn jam ak yenn mom rek mo fi nek te gem nañu kilifa politique yi ni nu gemé kilifa diiné yi ndax kilifa politique yi bu sen ay rataxé kilifa diine yi am jam ta lolou kenn duko xeb kenn duko xeb dama nek ci daara ji di jang xale bi ni ma kay wuyu serigne babacar si maniko kan munima sa papa xawma lu may doye ndax mang ca daara ja di jang fofu la tollu leneen tollu wuma ci ma ñew ak sama jaxlé ak sama ragal ma taxaw ci kanamam ci kersa gi ba nu féré so bu xey nek mak kersa rek la nuyu won munya dama am kilifa gu fi dik ñu war ko recevoir ca mairie ba ñu invité ma fa ba bëgg nga ñëw dem ci jigi so gag amanatullah ma taxaw munima musul lo dem ci yoyu de meunuko mukk munima kon nak kay and ak serigne saliw ngeen dem rue Vincent wutal la jalla bi bu rafet waye boko defone bu wex moma gënal nu dem ñu wutal ma jalla bi ma nga joge ci daara jëkkat ñu jox ma carte wu reuy ni ma ci mère bi nga jëm wallahi ma jaxlé lool wallahi ma dikkel sama carte gis ñu rang amé jasi sol yu xonk mané a waye rek mu dugg amna ñuma ci set lu sa ñu melni dañuy muñ xamna dañ ñu waaw ngone si fu mu joge ma ñew fekk fa ben mak bu baax uni ma fu joge ma liko man la doomu papa Babacar waaw ma nga amé carte de mu ser ko ni ye kay kay sama palamine ngey ngeenale kay nu daw
munima mana mana sa baye cierno mat bek waaw nu dem muniko Babacar kat dombi le yonni mu jël carte wa ni ma nga tuddu maniko tidiane mu ñoddi ma ba fele dama gis nga chaise ma nga nele fofu ngay togi maniko aw mu ma li ñuy lek nak def ci am lu tuddu asperge maniko aw mu ni ma ku koy lek nak bob bi rek ngay muccu waaw nima baye li ci dess maniko muni ma gis nga nit maniko muni buñ len ko joxe lepp lañuy lek pour wax la seen yitté waaw nax ma nga bañ ku yapp Babacar Sy waaw wallahi ma nga bañ ku yapp Babacar Sy ma nga ma jangal nañ ko war lek te tabarkalla xamna sax ni du ñak lu nu min waye xamna ni dana am lu nu minul waaw ndax suñu ben bay bu dëkk ci tiwa neena dama xey rek sa bay abdou may ma jabar ca ndar ñu ni na ñew jël ci ko ma dem nak musuma dem ndar xawma yoyu fekk ñu togg reeru ciéré wante man ciéré sim la xam ma gis ciéré ji kin simuko nena ma jaxle lol waaw teyit fasuma yene ku ko xam ci man ndax mayit bëgguma wër sam bop waaw nena nit ñi tibbu sax mayit ma tibbu sax wallahi nena nak ma am luma yek muy daw ci sama bir gemmiñ mané ah ki de yel na ci yalla sutu wallahi nisa neena way ci yaru mak rek fasuma yene ñi ci ndabli yikko mang koy nap rek waye mu ñu dafa melni dafa xawra tax waaw bu mako nappé fi mu dem fele waaw neema nap ko fi mu dem fele waaw neema dajali sama gemmiñ yépp nak japp ko ne fas yene pour jël ko ci sama chamoñ am fu mako duggal rek ba laqku xol ko ba xam lan la wallahi wallahi neena fi ma koy nappe rek muni rajax ci sama gemmiñ mani woy sama ndey neena ndeke sama jabar nand na ko bu yag ne mu xawé ca kaw rek daanu ci souf ré ba jog ni ma nijaay maniko amunima lujum la waaw néna kérok la jëk dégg batu lujum wallahi ndaysan waye ba ci lek buñ la ko jangalul rek aduna tukki wallahi surtout bo jogé ci kilifa ka xam kilifa ga dafa bëgg waxtu wu nek nga mëtt waaw bañ mëtte di mi ngi am solo ba taxna yoyu ñu ko min ba mu upp bu melni kon nak li ci dess rek moy nak amna lu xew ci rew mi te modi dañ ñu coloniser won ñenti téméré ati colonisation du tiaxan té ki coloniser bëgg bëggam moy ñi dëkk ci réew ma baña xam luñu bok loolu kenn du leen ko yeddé sen philosophie la sen principe bu politique la kenn du leen ko yeddé ndax ay bok
buñu xamé luñu bok buñu gindi konté kalen colonisé won dafa bëgg xat ba taxna amna lu rafet ci kaw cadre yi ñu am ñu jang war ñu tété war ñu taxaw war dimbali réew mi bu ñu sañoon ñuy jël seeni responsabilité waxtu wu nek di so di am dajé di am waxtan di am kifi yalla tek moy président abdou du président kessé kessé wayjur la ndax fi ko fi président mitam wayjuram nga lol la fi yalla dogal rew mu doy war dajé bobu mak ñepp dañ ko daan minel sen njabot ndax bëgg réew mi yépp yénénte jam bëgg réew mi yépp bokk taxaway bëgg réew mi yépp jappalenté lo am solo la ñu ngi fatéliku ni mag ñi dan nañu jël ndaw fekk na jaayam du am barké ñu yabal ko fa mo am fa fukki fa nak juroom su ba joggé ñu yabal ko ci mi jaayam du ñak barké ba mo am fa fukki fa nak juroom bu delusé ñu wax ko ñaari nijaayam yoyu luñu bok pour won ko ni ko ki am barké ak ki amul barké ño bokku famille yu Sénégal waaw ñoko bok té Sénégal ben famille rek la kenn mënu ko def lenen luddul ben famille lolu nak li gëna bëklo président abdou lolou ci la bok te tabarkalla man dama ko min ci waxtan dama ko min itam ci wolere waxtan lu nek dama ko ci min yalla xamnako bo bëgn na di ndaw ba leg bu melni yeen itam su ngeen ko jappelé taxawu ko su waxé ni mu ci bégué war nañ leen ko jotali té itam né japp na ni sax mbiru yalla la ndax tabarkalla wuñu gi dafa sel mu ni japp na ni mbiru yalla la té nit japp nañ ni mbiru yalla la ndax wuñu gi dafa sel tabarkalla mu melne kon politique bu yiw mok diine ju yiw ño bokk ne ak bay politique bu yiw mok diine ju yiw ño bokk ne ak bay politique bu yiw mok diine ju yiw ño bokk ne ak bay cheikh hajj malik radhiyallahu ta'ala anhu dan na wax ni ne ne diine bu yewede ne genn ci ne ne diine bu yewede genn ci ne du joxe aduna ju bax du joxe aljanna moko dan wax ne na bari na ko rombu ci marché bi mu amé ritem ak ndendem di teug di fecc te mo upp yol ka nga rombu ca jakka ja nak ci marché bi sax limu teug amna ci pass pass ma ka ci jakka ja def ci amul pass pass
lu motax motax mu dan wax ni laqluha biduf wal mizmar khair waaw ena me sa tokorok sendend ne ta def ci sa pass pass mo upp fouf dole nga amé sa diiné ta def lo ci pass pass daf ko dan wax ba taxna diiné ju yiw politique bu yiw yi ñaar rek mo jik rew mi bu ko defé nak nu xam pass pass na mu tollu nit kenn ku ne bila sa borom di bind tagul ken bopam rek la tag fofu ngay xame lu pass pass di jere te li serigne abdou wax ci tuba bobu ño wax lami dafa wax gor gui niko man suma ñewé dama défé ni sa dom yi sa rak lañu ndax ya leen gën jekk kanam gor gui di moñu rek ak kersa gi bamu deme muni ki mo sañ wax ba di ci waxtan ak serigne aline muni ma ku wattu lu bon lu ne do magat wallahi muni ma ku wattu lu bon lu ne maniko muni ma do magat lu bon lu ne ci bëgg sa bop la lolu ci bëgg sa bop la bok te bokkon na ci li mat ñi daan metti lu moy ku ñu bëggul te bëggulo sa bop tukitel aduna la té nit ku ñuul kët bari na ku ko jariño waye ku ko bëgg bareul ku ko bëgg jariño nak bare na waye ku ko bëgg mom ci bopam bareul kon bu bëggul bopam fu mu jëm ah lu mata bayyi xel may li cheikh al-hajj malik daan wax ni ñak doole xamna ko wante ñak fayda xawmako ñak doole xamna ko wante ñak fayda xawmako waaw ana bëgg sa bop ci jaamu yalla la bok dafa wo bes serigne moussa ñal niko man de daw baren mangi get sam bop niko lambal ma sama perek gor gui lambu perek ma ba ñaari baram ñi dajé muniko gor gui sama ñaari baram dajé na muniko kay legi nak señ na dubbu bamé ndax di ñew tuti lol bu may delu rek warna tuti lol pour wax la sen jom ndax ñom sen joma ag fofu lolou kenn du len ci top sax ak len ci topal ku ba faw way rek tuddu sen jom farata la tuddu sen jom farata la way ku len ci top nak xamni duñu sa morom wallahi jigen ji ben melentane daf ko mat mu jël baramam diko ray maniko mukk mawdo neena won mat mat bi jarul bakkan bi muni ma mawdo nga wax waaw
motax bo xasse am pass pass naqar sa naqaru aduna jeexna kenn du bolé pass pass ak naqaru aduna mënul nek pass pass ak naqaru aduna mënul and ndax itam nit limuy tuddé malheur bu wacce ci diggu bopam dañu ko ñaan mu nekk ci qadi bu ko nango rek malheur ba wañé ko di bonheur lu naqade deg la ndax bare wonu lu nakoy nangu ta moy barena bu leuf ne xay ni cepp ci sa diggu bop nga fatte yaay kan lolo tax do ko xalat waye li ne xay ni cepp ci sa diggu bop xamulo ni ci sa alal la bok bu de safan sax ci sa alal la bok ci sa alal la bok yow la yalla laaj nga nangu ko ni ci sa alal la bok ndax ka alam taghna bil ams ka alam taghna bil ams motax kallam taghna bil ams waaw ak taxaw ci digote ba tek loxom ci bopam ndax ñak dépense yuux yalla ni ndax demb joxuma la ko won ndax demb joxuma la ko won maana xamagulo fu mu toll xamrulo mi ngeen ñew da bu fekke nga yuux rek jifo dal ci tukk watax borom pass pass du yeb naqari aduna mënul nek da da fay ëpp aduna doole bo amé pass pass pire la wax nga ëpp aduna doole la yalla dogal ba taxna ci cadre bobu rek lañu mënon liggéeyé dem bi yépp yombé waye melna ni tay la gëna war bi yépp jafé tay nga ni daw dafa am sunu mbokk bu ñoo wax Jean Collet bu ni ma cheikh dama bëgg ñu waxtaan ci ñaari point benn bi moy walu président gisuma nak lu mu jappé wa réew mi ludul xarit ak mbokk munima ba yow mi gisuma lu mu la jappé ludul xarit ak mbokk munima defena ci ñetti fan di ngeen war gisé bu ngeen gisé dañ la ko waxal bokkum bob moy point bu jëk bi bu ñaarël bi moy ni crise yi matale aduna ak naqadi naqadi ban lammiñ lañu ko wara firé ban lammiñ lañu ko wara firé man ko aduna de ñaara fi nek dundu ak jëm dundu man ko bu yépp yombé ñëpp dundu ko ne señ nek way kat xaqtaay fecc maniko waye bu dundu jafé jëm dundu dess nak maniko bobu it dañ koy nangu te dañ koy waxi maniko dañ koy nangu te dañ koy wax ndax lo rek ma ci nek ci aduna mak ñeeku lepp neñu bu far yombé seug jafé
ak ñek wax bu for yombé seug jafé aduna mom non rek la bu tayé fa yawman tara usran wa yawman tara yusra wanti nit rek mo am solo aduna amul solo nit ki ci bopam mo am solo lu nek bu janok lola ak pas pas bamu koy rombu daf koy bet mu melni buñu liggéeyé ci cadre pas pas lepp bax buñu liggéeyé ci cadre budul bu pas pas yépp yaqku lo rek moy li nek ba taxna ci ci ndaw rek wuñu demb sen xamé farata la sen taxaway farata la ci ndaw fekke wuñu demb sen taxaway farata la sen jégué mak ñit xam li won demb farata la ci ñoo mënul ñak dé mak ñitam continuer sen liggéey farata la ndax baatu retraite yalla nangou ko ci alquran mako wax yonenti bi wa abud rabbak muniko ba kañ muniko bañu sul la ha bañu sul la ñu nak buñu né ibada rek ñu gattal way baqiyatu salihat lepp dug na ci waaw lolu farata la ci ndaw ñi ñu fexé ba taxaw tém fexé ba donu li fi né buñu ko donul rek aduna tukki buñu ko donul rek aduna tukki deug la nak ñileen dur yenn yi ci la ciagante be di joge nak ndaw rek mëna am jom kon nak buñ ko taxaw rek mu dem jom mom ci ndaw rek la déssé mat ñi dañuy wax ni ragalu mat deugal fitu ndaw rek la mëna andal ku ko deful aduna taxaw ci sa kanam dotul dem fenn ragalu mat deugal fitu ndaw rek la mëna andal buñu andul rek aduna tukki ndax dañu wax ni ñett seen and jaadul ñet sen and jaadul wante yalla mo bëgg woné bopam jaarale ko fu tax jaadu ga ëpp damo di and ruh ak yaram jaadul li ci ruh ci leer li ci ruh ci sel jaadul ndax li tax yalla di la wax ni bo rawé sa bay bu la bëgge def lo lo gis ni rafetul bu ko jann ni mukk waye leungu ko niko papa li xewatul waaw ndax yaay serignam nak ya jang mom jangul waye boko sagare yep yaq fala tuti ahumaje
faaw fala tuti amuma je moy ñew ku raw sa baye rek war ngay waxtaan ak mom pour wax la ni yalla da fay woné bopam waye téréwul lu ne mu xam na mu démé mu melni kon lepp mu dello ko ci batu ta'awun at-ta'awun 'ala al-birri wa at-taqwa dimbelente nak ñew ku ne sangal sa morom sutura ñew ku ne jappale sa morom ñew ku ne toroxal sa bop ci sa kanamu katanu borom ñew wa defé muy yiwu ci aduna yépp di yiwu ci al-akhirah yépp waaw waaw nax cheikh al-hajj malik buñu né at-ta'awun 'ala al-birri wa at-taqwa mun at-ta'awun la yakun illa 'ala al-birri wa at-taqwa neena agga ca neena sawar la neenu dimbelente cheikh hajj malik ne buñ ko waxe rek yiw ak baxa tax waye dimbelente gu jëmul ci yiw jëmul ci ak bax neena complot la waaw neena dotul dimbelente xamulo ni complot la ma rek day tali waaw moko dañ wax ba taxna dañu wax ni amna yo xamni sen tour mo galankor ñepp diw sama non la diw sama xarit la nit dana ag ci responsabilité fumu ko sañatul wax diw sama non la ak diw sama xarit la nit dana ag ci responsabilité fumu ko sañu la wax da fay teurel rek programme bu ko meuna mussel ci non bi te jariñ la mu ko xarit bi jeexna waye taxaw diko wax ci mbedd yok ciow lay do taxaw diko wax ci mbedd yok ciow lay doon diw sama xarit la diw sama non la xale la koy wax waye responsable du ko wax waye dana teurel nak lu ko muccelo ci non bi dana teurelit lu ko taxa jariño xarit bi te ihdar aduwaka marratan واحذر صديقك ألف مرة داني ني بوي واتو سانون رك ديف كو بن يون نا خامولا بوي واتو سا خريت ديف كو جوني يون نا مولا خام te comme nit momul bopam nit man na nek xarit ci suba ci midi mu nek non bu fekke ni boba fekkul nga met met gu day na ci sa dundu lang ko ca wara jox rek nga ko wara jox parce que bokku na ci dignité lu le nit jegen jege bu ko jox ci sa bop lo ko warul jox ndax bis bu xarit ga yakko rek mu gay waaw
motax bay bek yaay jek xarit bek kilifa gek ñep ku ci ne sedd ko rek lang ko wara sedd du bakkar wattandiku la du bakkar wattandiku la soko deful rek ndax ala jëmut bu yoneena ki nga andal nga xam lu jabaram di jëfëndiko mom xamul lu sa jabar di jëfëndiko nga xam li domam di jëfëndiko mom xamul lu sa dom di jëfëndiko neena moy sa sang da ne gor dafa wattu morom ma dene ki la xamal lepp ngir ñak njambu yow xamaloko dara ndax am njambu dene yaay sangam wa tit neena kuy beurek aduna do am jotu yenn yi sax tane bari na lo xamni boko raye jot ca waye aduna boko raye dotu la jox dara aduna ku ko ray du la jox dara aduna ku ko ray du la jox dara waaw aduna bereket rek lay jox innama tukhadhu ad-dunya ghilaba waaw innama tukhadhu ad-dunya ghilaba aduna ku ngembu rek la xam wante xamul kuy dagu aduna ku ngembu rek la xam xamul kuy dagu waaw luma ta baye xel bari na lu gor joy kat ni yalla xagn na mako te yitte ja ca war la deful yalla du xagne mukk waye bu yitte dese rek xam nako bu yitte dese xam nako tayit tok di joytu nak dama bare non nak nangam ak nangam ci yi tardel nit la bok wala fi ñoo lepp nit kele yene yiw du gis sa ayib kele yene yiw du gis sa ayib lolu boko xame nga noppalu waye kele yene wul yiw du gis sa jam mukk motax tardé yu bare di am ndax lo liggéey kon nga tok fa di joy diw def ma bañ diw def ma bañ diw def ma bañ da ca dem ba yalla jippi la te jaruko kat jaruko mukk bo fateliko ni fanweri at nga na diw def ma bañ téré wala sol bu muset diw def ma bañ téré wala agn diw def ma bañ téré wala rer diw def ma bañ téré wala teju ci sa nek ken na bañatu la ya bañ sa bop lolu mo ci nek yow bu la bañe lu ci sayon yow binduloko bindulo ruham xamulo lu ko xir ci mu bañ la te ruh dafa jaxaso dafa jaf ta xamuloko lu ci taxaw di wax lu ci taxaw di wax ni ngi jafé bu dé ci Sénégal nak ci lay gëna metti ndax Jibril gay sam ngone suñu bayyi bop ci ci teungé def ma ni cheikh bani ko amunima man dé wat na ci yalla ni babakar si malaka sax bu waccu duma ko gënal wante mi ngi mel na tay taguna ko pire pour mu yewima may ma jam nak dootul nek sama serign muko abadan ma ñew ci yow
maniko ma ca d'accord ci ngeel ben nga bu ci mucc ka wa munima wa man nak dafa bokon ci sama sunna kilifa guma am dana ko laaj lamu gëna bëgg ma defal ko maniko pass pass ni continuer ko rek def ko dara ndax serigne babakar neena niti ciosan yi ñomay jangal motax kenn gënuma xam rew benn bes mu ñew nima man day yima lay jangal ñaar ci la bok ñu bu jëk bi moy mak mu xel ka fi suba bëgg na ko naan ak xel mu dal woni ma xarit ba mëna jot ca mom ca boba jamono bu fexé ba café ga wex ci mom rek ko ka di nonam wanti fi nak li ci metti moy diw def la bañ té lélé ni tollu fo xamni dana xéli café nga wax koku mu jippi café ga dotu ko mëna nan ba tax na xarit pire da fay def lu mu wara lu mu gis rek fajj xarit pire da fay def lu mu gis rek fajj waye bu gisé xarit bi du def ci nopp mukk lu tang xolam xarit pire non lay mel waye xarit bu la du lijeentil dara te bu ñewé wax la témer ñu la bañ lé mu reey la mu melni yoy yep ci njang mi la bok ndax borom principe tabarkal niki ko jang kat yi amé man na len mussel ba galankor yoyu du len sonal lo bëgg ci ñëpp bëgg la lokoy doy lokoy doy ñëpp bëgg la lokoy doy ñëpp bëgg la lokoy doy mom la wé lokoy doy lolu ci reey la bok bëgg ñëpp bëgg la ñëpp nangul la ci reey la bok su ko yalla doon maye may ko bopam yalla yak nañ ko lu ne wallahi mu muñ ko rek fafu mom kat mo bind way moy muñ yonent bi yak nañ ko lu ne sha'iru majnun la han bal qur'an indi wacc ko fi pour nu diko jang di xamni nek nit atana lu ne di tudde yonent bi ni xel ni def recc xel mi dafa recc na tarabbasu bi raybal manun waaw yanna de rek bañu sul ko waaw ñom ñep ñu diko wax ci ruquba diko joxoñ mom yonent bi ñu nan ki yalna de rek bañu sul ko ki yalna de rek bañu sul ko kenn ku ne doxatulo sa soxla nek ci sa kër di xaar rek ñu tagal ko wallahi ndeysan soxla yépp yaq bambay khalaato
yenen ba lay comprendre gala resol tabu pa defar dina ci wa ci teram oy ngoro sul dundal sunna son ci dina tek wonam son ci reum ci mitel dekk roy nga sax atta rasul da ñu taqabul rasul di xef ba jëm rasul ta ko dul be ci mo am bay ba a ko ta ñu la bay na ka ba te le ko ar القطب سمان أبا بكر بتخ منان ياكو بن النياي بتم جارة مسيح أحمد تيجان يوم ترى القطب سمان أبا بكر بتخ منان ya ko benal nyari betam jara masak amet tijan ala njatu pour wa delu ci dama dem gam ci sohna amet tijan kay man ci man len pour wa delu ci bu ngeen ko jox rek moma ke ay say ndem ki ay tayne mom lañ ko tuddi jaa ma sheikh ahmed tidiane amna tayne gañu dina yaram mu tangala ni de yow mi teral qutb saman aba bakkar batakhman ya ko nal ñaari betam top bay bam ngeureum mu koy lawo ci ndum la lepp lo doxal keum fedel ne am nga sañsañam firaya mo ci wa Dakar abbal ye tañoon ci yar ngeen sal ba ko xaar goor fi tawak aw yaramam xali gelam ku nek na ku ñu degal sey duna goor gi du man ñow soppena xol yepp am na tey ngeelam kero lawo ahmed tidiane nan ko waccal man fi di ñaan waxtaan la ñoom la ma daan waxtaan ci yalla ndigeelam
Cheikh ñew ñu yok ñom Katiba Ahlan wa sahlan marhaba Khutbam bebe yo khutaba Ya tok deglu ay waxam kéro yeen ngi tok bu laacce ba kanam ni ahlan wa sahlan marhaban wa raha naqatan wa rihla Cheikh ñew ñu yok ñom Katiba Ahlan wa sahlan marhaba Khutbam bebe yo khutaba Ya tok deglu ay waxam Cheikh Jangou fofé discoursam Mbay Seng di deglu tay gem Cheikh de ko bakki ci jikom Dara ma Cheikh ya bari Mbay ci ñu tax xam xamam Mbay ci ñu ñëpp ci sabem Nga doon bitel ciaw ñu tem Degeul nga leen ba ñëpp na Sukur gi fekay kana dai bay maktum mi kana muni de xam xam mu xey wo may len gel lepp lo se ci saxel ci ak siya sam nga dol kanale ya di wekelam ata cheikh el mu def ndigal leke dem du ko fi ñun ñu pakam ni daan ye ci baba ka ci ñum ci te ne ko ko kol jëm nga sa bay noyal saxo ci dir njabo gi rango ci topem ci gemam dal koro ki rasul ak maudusi ñepp no sa ngeen doy ñeen ñatte lu jamam billahi sufir bax ci jikko mi bo ñepp lan mbala ñu dina ay ku bax tek na mbay jeegi kum ko biya ñu defal ya bu di jël ci say di mbay da ko jëfël ba da xolam am ci ngeureum ya yi def mbay waxoon te ngeureum lolé sunu bay fet comme le wel Cheikh Al Hadji Abdou Mustafa ngeureum la wéel Mohamed Mansour ngeureum la wéel Cheikh Nourou Tall ñoom ñi jaay bu kër gi yaay ni defanar yaay kuru tariqa bi yaay protocole bi nak seed fool lañu xol gëm nga sa bay noyal sax bi njabot ngi fal rango ñu soppem ci gëma bisu ciro ya defal ci nga ar ya bu dum di jël ci tay di may da ko jël ba da ci am ngeureum ya nek lam ay wax ndax mo nga ñu ko naan del do ci rew mi sé ci jaan tay wax lu wañ ci ngeulum mo ba muy tan ak yow dem fu nek ngir taxaw ci di yeg lepp lu xew ci walu alik ci dundal lolo wara ko tass dam yi ngir ay di ne ji tay dund science dam ba xalaato ci mu xala
ahlan wa sahlan marhaba khutba mabdelo khutaba ya tok di deglu ay waxam kero yeen ngi tok lacce ba te kanam ni ahlan wa sahlan marhaban wa raha naqatan wa la ni yong yong katiba ahlan wa sahlan marhaba khutba mabdelo khutaba